buñ doon ceetal moo doon tëgg ci ceet yi seet nag tëgg ci lislaam nangu na ko ceet bu ci ay góor laxu ay jigéen kese daggan na ñu tëgg ci benn jigéen andi ndëndam yonte mu ne ko kan moo yore ceet ba nga génne sa ndënd mu ne yoruma ceet mu ne ko lan la mu ne ko da nga doon jëm ci benn xare ñëpp ne danga cay dee man ma tiit ma ne bés bu Muhammad ñibbisee ak jàmm dara jotu ko sama ndënd gi naa ko dëkk ci kanamam bànneexu sant yàlla mu ne ko ndax am nga loo defee kafaara nga bàyyi ndënd mu ne ko awma lu ma defee kafaara mu ne ko amoo loo defee kafaara mu ne ko dëdd yonente bi ndeysaan ku lewet ma rahmatin min allahi linta walaw kunta fasdan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik yonente bi ku lewet soxna si téye ndëndam di dóor rek waa ngi toog seetal jigéen ñu ngi dóor ndënd ba ñàkkatooy ñëpp baqata yaa ngi génn muy dóor Abubakar na salaamaaleykum waxul dara mu ngi tëgg rek Abubakar dafa lewetoo Usmaan na salaamaaleykum soxna saa ngi tëgg rek waaye bi Omar na salaamaaleykum ndënd gi ndax dañ ko sànni ci ginnaaw sàkket wala ndaw si daf ko won wala dafa gas suul gisa njiit ndënd bi ñàq bi mu àndaloon mu daal di fomp yëpp mel ni dafa sang li yonente bi mu ne ko Omar santal yàlla seytaane sax kon seetaan ndënd la soo yàlla mu xam ne tuddee seytaane ndax loolu kon diine dina ko apprécier kon li ñu naan séddu bëgg daganal moo fi nekk te taali ay aaya rek ngir seet ne la nga nekkee ànd naan ndënd te moo lay jox mbooloo wala moo lay andil càngal te nga ne ci la bokk ndax bokk gàtt àll wa ndox la Rahman ya Rahman Mamagini ya Rahman la ilaha illallah Bakoy mayodoshu Naboni mayosete Nauchinye lenn moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu wàcc yonent yàlla Muhammad dafa feebaroon sallallahu alayhi wa sallam te mujj gi dafa doon taw yi ay loxoom mel ni dafay jot bi diwi kan mooy mucc ci jàngoro yonent yàlla Ayuba feebar na benn nëb ba sax dugg ci يا محكم يا تنزيل لمحمد يا عم جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان تكبير تكبير للحافظ وهو صغير وضاء العين قرير يحمل فجر الليل بتلاوته الرحمن يا رحمن رحمن أصبك ما يدوشو نبني ما يوسف ناوجي الرحمن يا yonent yàlla Muhammad dañoo def nu nekk pour damm ay laafa mënuñ ko nan la ñu def ñu dem neexal mbindaanam ne ko dañoo bëgg nga andil ñu ci kawaru Sayyidina Muhammad moo tax sa entourage bu dëgërul yaa ngi ci danger bu rëy moom mu dem fi Sayyidina Muhammad doon peñe woo damu peñe yi fa nekk ak musique ci kawar yi mu far ko ñëw jox leen ñu yóbbul ko benn juif benn yëbu bu ñu dee lu bayit ñu daal di dagg benn garabu tàndarma génnee ñu ci biir def ba estati ne kii mooy mu ci ay xale yu jigéen yi soog a gis règle mooy mbërëg seytaane salte la bëgg ñu jël deret googu daal di ko taxal loolu jël kawar ya teg ko ca ak damitu ruusitu kawar ya ak damitu peñe mu commencé di ko jat jël puso jam ko ci ñaari loos yi jëm puso ñaw ko ci jam ko ci ñaari bëti oom yi ci estati bi jël puso jam ko ci conc bi jël puso di ko jam ci faccuwaay yi lépp di jeexital ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jeexital loolu la ñu tuddee alamu taasir danañ ko jàng si ci conférence bi dafa am lu ñu tuddee alamu taasir daaw jàngoon nañu alamu tamsil mooy nit dana soppeeku nekk rawxaan naaw ni picc di naawe loolu lu am la de malayka dana soppeeku doon nit bay dox ak tànkam nga nuyanteeg moom muy nit ni yow
nit di dana soppeeku mel ne malayka ci saasi mu teg tànkam Makka wala mu teg tànkam Paris li am na mooy alamu tamsil fa tamassala laha basaran sawiyan